billah ak ibni sabil boo ko noonu nga koy toppee ba 40 yi muy 40 rakka yi nga xam ne doomu aadama war na koo julli ak safaak wetar moo tax suñu jàmbaar ji Seexul Xadim sant na nan nu ne yàlla suñu borom xoolal ci ay xasidaam alhamdulillahi mujibisil xadar ak cant la alhamdulillahi wasalla abada ak cant la alhamdulillahi karim zil minan ak cant la alhamdulillahi xaqil mubin ak cant la hamdan li rabbi xaafiri zanbi lana ak cant la hamdan li rabbi naal xarib ak cant la xamittu man yax si mu ni min dara muy xas dëgg nga xam ne ci guddig samedi gi ko tubaab bi war a jëlisee ci daaru ci daaru man naan ci daaru man naan xaw ma mbàkke baar yi ci guddi gi ci la taalif xas dëggoog muy xamittu man yax si mu ni min dara kon nga xam ne daal ala kulli xaalin xar mi la digal pour nga wut ko du farata ci yow sunna la boo mënee jëndal soo mënut bàyyi ko ba kenn koy mën boo ko amut ci yow mu iid ayaama tasriq yi mu ngi ci muy ñetti fan yi nga xam ne moo ci topp boo ko ci amee nga rey ko dagan na waaye wax dëgg yàlla amuma ko far faraste yi ma wuti ko yàlla suñu borom tegu la loo mënul kon nag yow da nga góorgóorlu bañ a teg sa bopp loo xamante ni mënoo ko li ci nga xam ne nekk na ci ay xeeti ayib nag yooyu insha allahu taala des na ci ñoom muy li nga xam ne bu newee ci xar mi baaxul ñu bañ koo jënd ak yu mel noonu yooyu de ci ñëw waaye daal wa ala kulli xaalin tabaski sant yàlla la doomu aadama nag booy sant yàlla da ngay sant yàlla suñu borom ci lim la jox waaye nga sant ko itam ci lim la joxut ndax la in zakartum la asidanakum kon nag yàlla na yàlla defal nu dëgg ak topp bu ko defee njóobeen yeeg njaayeen yi ak ñoom safeek ñoom caab ñu bañ cee ëppal rek ndax wax dëgg yàlla daal moom waaw da ngay wut rek boo wutee boo amee santal waaye nga xam ne daal ala kulli haal sunna la sunnatul muakkada la boo amee jëlal sant boo amul nag jël nga ciy son yéen coon yi barakallah asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam ñu ngi lay santaat di la gërëm ci melo wi nga melokaanal muy lay taayal jataay bi fàttalikuwaat Ismaïl mi nga xam ne mooy doomi Ibrahim te itam bi mu koy jotareen di sax bi ñu ko fàttali ko loolu mu ne axakay naa ko fi daaw ne dañoo sopp ci iidul adha nga gàttal xutba gi te bégal jullit ñi bu dee iidul fitri nag xutba gi mën naa gudd te nga waar leen napp leen ndax ci leen bàyyeekoo la ndax xam nga fanweeri fan ko toog lekkoo ko naanoo ko bés ñëw ñu ne la nekkal naa na war ngaa xam ne suñu borom rek moom mooy mbir yi waaw léegi nag ci boo xoolee sara ni mu tëralee dagana na imaam buy ñëw tabaski mu indi am xaram dagan na sax mu am ñaari xar ndax si ñaafee boo fàtte koo daaw laaj boobu laajoon nga ko fi ndax dagan na ñuy imaam indi xar ci jullikaay bi rey ko joxe ko loolu dagan na amul benn muskila boo xamante ni nekk na ci imaam mën naa ñëw indaale xaram bu jullee ba pare mu rey ko ci jullikaay bi su ko defee mboolem kum jiite woon rek boo delloo nga xam ne yow mën ngaa di nga la di mën a tabaski waaw waaye boo waxtu woo njëkkee ren di imaam rek yow amatoo tabaski boo demee ci surutu sixa yi moom bokk na ci bi ci topp itam boo bëgg nañu ci kii rendi mu jël xar mi tëral ko wetu ndi joram waaw tëral ko wetu ndi joram jàkkaarloo penku waaw bu jàkkaarloo penku itam bëgg nañ bu waaw kay waaw su mu tëral ko maa nga xam ne wetu ndi joram moom mooy feete kaw waaw su boobaa itam bëgg nañ kii rendi mu wax inni wajjahtu wajhi allazi fatar